Mamboy Diawo yow xanaa da ngaa yaakaar ne ay takirikin nekk ci réew mi da ngaa yaakaar nekk ci réew mi ñëw bi ngay namp soowum nit ñun soowum nag la doon namp Mamboy Diawo ñoom ñëpp fi mu ne da ngeen di teg xel dama leen a bàyyi ci biir rek yéen ñëpp pare ngeen ni da ngeen di démissionné APR bàyyi yu dem na kee dem na bàyyi fa Amadou Ba nag bu ko defee ñu dem élection bu ñu demee élection ñoom ñi bàyyi woon ñëpp ay APR lañ waaye nag sénégalais ay dof la ñuy doon bu boobaa xëpp leen carte yi yàlla def ñu dem deuxième tour ñu xëppaat carte yi parti au pouvoir ñu réeguwaat réegu du am ren désolé classement bi xam nga kañ laa ko xamoon 2002 ba Aliou Cissé raté penalty ba laa xamoon bii classement masi taay ma kus yéen ñëpp APR ngeen bu leen kenn gëmloo démissionné amu ci je suis désolé amu ci Sonko point xam nañ lépp de xam nañ lépp c'est comme ñun ndaw ñi fettagul ci nen ñoo xam ne ngeen di teg waxuma la ak seen bàyyi fi nekk nga xam ne ñoo faloon bàyyi Ablaye Wade désolé heureusement ba ñun fi mu ne nii Jess ñun yeewu nañ de xam nañ ni mu demee désolé yaa xam ak say ticket boo dugg sunu ngañ ñu nekku ci